bokk yi gannaaw bu ñu santé bu ñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dafa jëm ci loo xam ne soreetul dara. yàlla moo ne woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demal ni nit ñi nit laa ni yéen. léegi-léeg nag ma wuute ak yéen ndax yónni gi ma yàlla di yónni ka muy yónni moo may wuutale ak yéen, waaye ka muy yónni lam ma wax mooy na ngeen xam ne yàlla kenn rek la. kun wóor ne bis dina ñëw nga dajeeg moom saxal ci jëfe ndigal bàyyi tere. qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahum waxid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan saalixan wala yushrik biibadati rabbihi axada. ni muy gëmale nag foofu soreetul mooy ñëpp ku amug ràññee xam bisi yi ci kaw suuf ni mu tegaloo, ku ko xam rek xam na ni aljuma gaaw moo ca topp, kon gaaw luy ñëw la. waaye ku dugg ci gaaw yi dana xam ne dibee da ca topp. noonu la ñuy toftalante ba ba aljuma di dellu si waat. neex naa nang lool, neex naa gëm lool kum wóor ne dajeeg suñu borom mi ngi ñëw nay jëfandigal te bàyyi kere. muy bis boo xam ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu ca àggee nit dana jàkkaarloog boroomam yàlla subhanahu wa taala. ne ko yàlla tabaraka wa taala itam du yaa ma ne woon na nga moytu ak tooñ. mu ne ko waaw maa ko waxoon. mu ne ko tey nag dama bëgg nga bañ a dugal sama diggante yow kenn ci atte bi nga ma nar a atte. dama bëgg nga bàyyi ma ma doon sama seeral bopp. yàlla ne ko ah kay fekk yàlla noppi na bu yàgg. kafa bi nafsika alyawma alayka shahida. ah kay ay ca bu la soobee. waaye tey nag laaj ak tontu gi du doon làmmeñ ak làmmeñ. cër yii ma yor moom la ñuy déglu ñu wax kenn ku ci nekk lam doon def ak lam doon bàyyi. alyawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. muy benn kon nit dana am ku ko fay seere koo xam ne mat nañ juróomi xaaj, waaye ba ci jiitu mooy ay cër yi nga xam ne kuy dem moom ngay àndal fooy dugg mu dugg faak yow. su ko defee mu ne làmmeñ ay ca muy wax lam doon wax. yàlla nay lépp di lu baax nopp ba cër yépp ak kenn ku ci nekk lam doon jariñ wax. bokk yi nag foofu ku yeew jug taxaw dara méttiwu la, wala nga ne ko jàkk xam fi ngay dugal say tànk say yoxo saw làmmeñ say gët ba cër yépp àgg. ndax benn par benn mooy waxte buñ ca daan kat du dem bàyyi fa cër yi ci des ñooy àndlu dugg fa ñuy dugg ndax ñoo ko àndoon. kon boog cër yi ñoom duñ gut aw lay lu dul nangu rek la leen yàlla defloo bisu keroog kenn ku ci nekk wax. loolu bokk yi yomb na dégg suñ jamono am na lu ñuy wax waar lu xew waar. nga xam ne dañuy indi la nga waxoon daaw wala daaw jéeg boole foofu li nga wax ren ba xam benn lay doonam déet te doo ko weddi dana la wuur ni kii di wax yow la. mën ngaa dem ba fàttaliku sax fa nga ko doon wax te mbug ñi nit sal xam nga ne amoon nga ko donte fàtte nga ne amoon nga ko sax bis mat di waajal la. moo tax nee na du bis ba ñëwee shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaamaluun. su ko defee moom ci boppam moo ma ne woon yàlla bu ma boolee kenn mu di ma seere
bayima sama bop ma laye sama bop ndax wuluwut nit ñi kenn bokki fo fi ni ñi top ci aduna di bëgg mbolo mi tew ñi wax ci yow lu baax di wax lu baax lo xamni len li def nga ko len li defoko muy ab jey nga ne mik ak mom xamne li waji di wax du deug waye fofu duñ laaj kenn ndax ya ñaan yëkkat sa loxo na yalla mayma ma cher doon sama cheres bop yalla ne ah kay dal di wax lo ci ciri ñi wax na nga doon wax academique bu bëggé xolok ciri ne lima shahidtum alayna fu fa ngeen dima séré li ngeen di wax ñu ne ko ah dañ ci am digal qalu antaqana allah alladhi antaqa kull shay ki ñi wax lo moy wax lo lay wax rek makay wax lo ñaaralu séré bi séré doomu adama ëlëk moy ñaari malaika yi ñu yalla bolel ki nday jor ki tam moy day fek ci alquran inna alaykum la hafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid raqibun atid ku def lu bax ki fete nday jor bind ku def af safan ki fete tam moy bind di taxer lu baxam do tubam det mu fa su ci wut mu arrestere ko ta bokki ci sun jamono lek nit wax lo xamne dutu ko meuna dabi bu ko dal di dindi fam ko waxe won fa sata di dal di won fep man ne dox ba tese koko koy xolatu do xamne min ko koy xol ma yalfidu min khawri illa ladayhi raqibun atid lu wad rek ni la koy capté dal di koy aw ko dal di bind bu de lu bax mom koko bind na mom bu de ab safarit koko dana yexa bind tuti waye su yexe tuk mu bind dalun ci Allah musa tiru nak buntu tuba ngi ubbi ko bokki kon ñaaralu sharif moy malaika yi su ëndige su waji naré weddi keneen mi malaika yi lañ bind ñu def ko ni ñi def ay photocopier photocopie man nga jël wénn kayit sénégal yépp am ci ku nekk ben té yow kenn ya ko bind ñu tanale ko ñepp ñi jank xana su boba suñ ci gisé sa tour sama sant ak sa signature xana sa tour ray sa tour bay ak dëkk ba nga dëkkon xana su boba wéddi du mëna am ma fi wax ci alquran wa amman uti kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqrahu kitabiyya sa gisé lu ko neexul nak ku na yor kayit wu di jang mu ne ma xol koko jox ko mu gis xamne xel mom mi moko mom mu ne mali hada alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ndekete yo lama weltone man kenn fi barab kenn gisuba ma def genn na mi ak mom ndekete yo am nañu ko don jël waye wessuna xam nga amutu njariñ waye bokk yi seres ñettal ci moy suuf si ñuy dox ci kawam nga xamne lu aduna yaatu bo demé suuf sa nga fay fekk lo ko mëna defit ci kaw suuf nga ko defoon xeyna xamu ñu leen ni suuf soos day nekk séré bu ëllëgé lolu ñu ci alquran iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa khala al-insanu ma laha sa bu jexé suuf si jexé waat ne ko mom li nit ki xol ko ne pat suuf ne diw mi moko mom mo jige won fi dem rew sangam bañ japp ne bu ko def fi dañ ko xam mu genn rew mi te xamu ne ci kaw suusu lay waccat bu yegge fi waccat ci meene rew ci kaw suusu dong lay yegg te suusu mom yalla dafa safale li ci taxalo wut bari wut geej je len di tagale te geej ci kaw suusu la taxaw kon fuk way ma def suuf da day xere bu ëllëgé kon bok jeego yi dox ci kaw suuf yalla dimbalenu ba lepp li doon lu bax ak lañ cey wax la ci gëna am solo moy dox dem waaj jog julli bu ma lay am ci dakka ja baxna su ko muntu am nga wo ñafa den ngeen bok ku julli yoy jeego ku ko suuf séral lu bari
man na rafet ndaw ak it di dox dim ko xamni fi da nga fa deg ab safan nga war len ko tere ci al amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar di dox ci loy kessa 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 lolou yit xere fa tay nek do ko ci xek kenn ya koy momal sa bop na nga momal lema wessu leg kon bo kenn ku nek man na xam bu jige fi jeegu yimi dox dim ci ba xam beug na bu ëllëgé bu ko suuf li séré mu na nga ñëpp dégg waaw wala dét yalla ñal sutural séré ñentel bi moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam séré ñentel bi ndaw ku mat séré mom la ben way kat di wax am kum don wax nan rubba rajulin qimatan ka alf wa rubba alf qimatan ka uff ci yonti bi la dekk jek dara jale ci kum kom ci djublu wala kum yi jall yonti bobu sallallahu alayhi wa sallam bu yalla leme asaman ak suf tek lem suf tek moy fimi wax na yawma tubaddalul ardu ghayra al ard was samawat wa barazu lillahi al wahid al qahhar nga xamne natuka yi amone di ci nat yeb amatuñ solo seen ligey jeexna ñang xamone mi la talata ñeb seen nat amatu solo jeexal nañ ana koy nat nat kat bu mag bi nga xamne balasam lamuy natte du upp du yes kenn ku ci nek la nga am la le natal yam te kep su boba yunus bi sallallahu alayhi wa sallam day don sere ci aw xetam kep ko ci xamne ma nga won ci lam wara nek ci yene ci dem yi ba yep dox nam wara doxé ci lu bax su bobam day nek ci gënaaw yunus ba ci xéewal ya ñu ne ni jëlass nak buñ né ci yunus bi man de ci yow la nekkon ne ko mom da ci yunus bi la bokkon yalla ñu yalla ma yunus bi xol duko xamé ci njabot mo ne ah yalla li kibul so be ngeeram ko waye nak wax digal xamemuko sama jabot nak moy fi alquran di wax ne fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa 'asaw ar-rasula law tasawwa bihim al-ard wa la yaktumuna allaha haditha legi ni beug moy ak neew fam ni don suuf nga xamne amuñu kenn duñu atté ak neexon ñu do ab xatt ci asaman yi nga xamne kenn duñu acc waye bokki loolu la ci wonna motax ku ko xam na xamne bisba jégué na lool ni aljumaa ak gaawu jégué bu biiré 10 rek boba ci top té bu yalla di laaj du laaj ay dekkendo ndax ki du wono ay dekkendom ndax nekkut mu xam ta ko lam ko ëmbaloon da ngaan munuma séere du bëgg yit kenn am séere ko kum daan woonaan laaj leen diw moom a xam waaye cirem yi nga xam ne moom la daa jëfandikoo moom la yàlla di laaj lu mata bàyyi xel la ñaar la ba dana laaj malaayika yi nga xam ne ana la ngeen dundoon ñu ne mi ngi nii ñetteel ba mu laaj suuf si faca waa gi daan dox ak lam ci daan jëfandikoo day defe ne dana dégg rek ndekkitu yoo léeg-léeg nga wax ak nit mu def ci jibaam lu muy toxale say wax yóbbu ko ci keneen te yóbbu woon ñu koy jël ñeenteel ba nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñëpp di tuddoo fexe ba bu geesoo ne waaw kii di sama waa kër la bokk jar na lu nekk waaye su ne yàlla bu la sewee nga yërëm ko de ndax maa ngi moom ñoo niroo ab bind wa ma arsalnaka illa rahmatan lil aalamin bind ñoo ko niroo de bu la soobee nga yërëm ko waaye nag xamiwuma ko woon sama jabot nag yàlla ñu ci yàlla musal waaye nag seere su mujj si ka koy mujjee mooy ki nga xam ne ñi may wax ñëpp liñ doon seere moo leen ko gën a xam fuuf moo leen ko gën a fekke mooy allahu jalla jalaalu mooy ki nga xam ne fu ñu nekk ak lu ñu fa nekke ak lu ñu fa mën a nekkee dara umpul ko ci bu demee ci alxuraan da nga ci fekk wa huwa maakum aynama kuntum
أن الله قد أحاط بكل شيء علما كوكو نك موي مودي موم لو ري سيت ليرالال مولا ما نك كي كات لام دون ديف لي ماكو موم لي موم لي ما تاخون ما ديكو ديف لي تاخوما لام تاخوت نك داكاي ديرلو كوكا moko mom ci lam ta mom lay jël lolou moy ak mandu kenn ku nek bu ay yobante ñëwé jige bëkk ta sangam kenn ku ci nek ab yobante lay jël su fekke ku mandu la bayil fi ñëla seen yobante moy fi wax ci alquran ne wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa ma wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhuda kuy yew xali gudi di julli mi ngi ne ko jak xamna yalla tax wala yalla taxul kuy dang alquran di jeex di wonbati foko fek ni ko jukki yalla yalla gëna xam baxam mo tax wala taxul illa kunna alaykum shuhudan istufiduna fihi وما يعصب عن ربك من مثقال ذرة في السماء ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر كون بوم يالا ليغا خامني يراك حين تقوم وتقلبك اولم يكفي ربك انه على كل شيء شهيد بين السك كون كو جاب ني في نيك لو وي وينا جوم لا ندخ وارانغي في وار نكو دستو كو دم دستو جي لوي وار way waxon daw ak daw jek man nañ ko ko delo ci legi bo le ko lim wax tay te seigne abdou lahat mo so na wax ne nit ki waxi dawam ak waxenam soko bolé muy lenn so japp way waye ngoko so japp xarit xarit ngoko kon safan bu moy safan ba ñu bari nak dañ nan bo len bayina la ak yalla ñu ne baye nga ko akup xaritam yalla li nit di yek ci moromam bay xarit ak mom yalla yek ku ci kenn li nit di yek ci moromam jaamam banan nako baye ndax doomi diwa jarbaatu diwa setu diwa yalla xek ko kenn lam yelid walam yurad am benn nit yek budul ci jog taxaw di dox di wax ci lu baax ci ndigalam kep su amé doomi yek ci koko dong wala ko yek té loolu yit tayam nga fa tégué neexalu ko ci su défé mu fay ko su neew su defut man ko fa tégal la ci tégué rek yalla nñu ci yalla musal amna fi wax ci waxan walakin zanantum anna allah la ya'lamu kathir mimma ta'malun wa zalikum dhannukum ngot rek la ngot nit ñi sax ñi nga xam li xew lu bari sakantuma al khaliq khaliqu kulli shay'in kon bok ñu bayyi xel ne bisa ngi ñew bu jégué bo xamné juroomu séré nga taxaw kenn bu ca jeng dara lu son tafatal ayn tafata ayn ba ca jitu moy suñu cër yi yaari malaika yi bin suñuy jëf su cër yi bëggé wéddi ñu tassaré kay bin la nga don def lepp ñi ñu gis ko iqra kitabak waye suuf suñu doon dox waye sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam min ñu ci bo nan mom lañ top waye nak ki mu je nat nataba mo subhanahu wa ta'ala suñu natal yal nañu natal ñu fessel del ci ay ngeeramam akup joxañam yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimina amin.